kon ñu continuer ba tey suñ ñaar fukkeelu xaaj ak juróom-ñett bi kon bi mu ñëwee kokki ci la wàcc ci kër sëriñ Modou Maam sëñ Modou Maam yoo wax sëñ Mouhamad Maam nga xam ne mooy maami sëriñ Bachiru sëñ Modou Maam doomi al Muxtaar ñu gën koo xam ci Njaga Isa kon sëñ Modou Maam doomi Njaga Isa la Njaga Isa doomi Muhammad ñi ngi ci jublu Madu Faa Xujja di doomi sëriñ bu màgg boobee di Maxtaar Ndumbe Jóob kokki Maxtaarum kokki kon sëriñ bi mu jógee kër sëñ Daaru Asan Njaay kokki la jëm ba mu demee mu wàcc kër sëñ Modou Maam maami sëñ Bachir sëñ Modou Maam nag doomi Njaga Isa la Njaga Isa di doomi Madu Faa Xujja di doomi Maxtaar Ndumbe Jóob kokki sëñ Modou Maam nag waajuram bu jigéen mooy maam Soxna Faal doomi sëriñ Pir Demba Soare sëriñ Pir Demba Soare mooy doomi xaali Amar Faal mi nga xam ne mooy boroom université bu màgg boobu di nekkoon Pir sëñ Modou Maam moomu nag ku dëddu woon la ci àdduna di jaamukatu yàlla di nit ku baax ku daa jàngal alxuraan ak xam-xami lislaam yépp nga xam ne ab xaadir la woon waaye nag ginnaaw bi la jaayanteeg sëriñ Touba nga xam ne sëriñ bi denc na ñaari doomam yu jigéen kenn ki mooy soxna Faatimatu Jóob Modou Maam nga xam ne mooy waajuru jigéenu sëñ Bachiru ginnaaw bi denc na beneen doomu jigéenu sëñ Modou Maam di soxna Isa Jóob moom sëñ Modou Maam mii nag bi mi faatu sëñ bi benn fekk na ko Céen wala Jurbel kon foofu la wàccoon ba mu fa jógee mu dem fu ñu naan Duriga moom it ca kokki ab dëkk la ca kokki mu wàcc ci Cheikh Madou Sàmba di maami sëriñ Murtada moom sëriñ Touba mu naan ko Cheikh Madou Sàmba Jóob di doomi Moxtaar Ndumbe Soxna Mbay Moxtaar Ndumbe Soxna Mbay di doomi Medun Saa Xewar di doomi Saa Xewar Fatma Jóob mi nga xam ne moo sanci dëkkub Cilmaxa ca wetu Longoor Mbay ma ngi ko sanc nag ci ndigalul Moxtaar Ndumbe Jóob moomu ñu doon wax nga xam ne moo sanc kokki kooku mooy Cheikh Medoune Samba Jóob ci ñooñ alxuraan ak xam-xam ci la bokkoon mu nekk koo xam ne doon nañ ko joxe misaal ci dëddu ak baax ndax sëriñ Mouhamadou Mourtala daana faral di wax ak njabootam ne leen yéen waa kër Cheikh Medoune Samba Jóob day leen farlu ci xam-xam ak jaamu yàlla di ko royee seen maam ndax siiwoon na lool dundal guddi gi ci naafila Cheikh Medoune Samba Jóob moomu nag bi sëriñ bi nekkee Jurbel te la dem ci sëriñ bi dëkk ak moom bokkoon ci ñi ko jege lool sëriñ bi fonkoon ko trop mu bokkoon ci ñi bind kaamil yi ak ñi nga xam ne ñoo doon toppaat kaamil yi doy na ko ndam rek ne ko sëriñ bi denc na ñaari doomam yu jigéen yoo xam ne ñu mokkaloon alxuraan lañ kenn ki mooy soxna Faatimatu Tuuti Jóob di waajuru sëriñ Murtada Mbàkke denc na tamit doomi Cheikh Medoune Samba Jóob ma tudd soxna Faabey Jóob nga xam ne mooy waajuru wu jigéenu soxna Aminta Mbàkke
Cheikh Medoune Samba Diop moomu bokk na ci ay doomam yu góor sëriñ Cheikh Fatako Diop nga xam ne moom ñaar ñooñu ñuy tudd ñoo bokk ndey ak baay sëriñ Cheikh Fatako Diop moomu sax mooy ki mujj wax ak sëriñ bi. Cheikh Medoune Samba Diop nag mi ngi génn àdduna 1924 ci atum tubaab am ñu ne 1925 kon fa la wàcc ba mu jógee kër Cheikh Medoune Samba Diop mu wàcc kër Bassine ci la wàcc kër Bassine ci sëriñ Mouhamad Amina Xumma Diop sëriñ Mouhamadou Amina Xumma Diop foofu nag fa la jóge daa di ñëw Ceyeen Jolof ci njëlbeenu rakk gàmmu fekk jot nañ fa taxawal ay kees bi mu agsee ci kër gi nag ci njëlbeenu rakk gàmmu ci 1325 ci gàddaay gi dëppook 1907 ci atum tubaab ba mu fa wàccee ca la tudde kër ga Daaru Rahmaan mu sax fa mbiram mel na meloon rek mbooloo mi di dolliku ba ca jumaadal ula wala jumaadal saani ci atum zakk sochin di 1327 ci gàddaay gi dëppook 1909 mu dem ba ca soowu dëkk ba mu sancaat fa geneen kër gum tudde Daarul Xudduus nga xam ne digganteem ak Daaru Rahmaan ci Ceyeen kilomètre la wala lu ko yées mu sax fa waaye daal mbir ma nam demee woon rek la demee mbooloo mi di dolli ko rek bés set mbooloo mi di gën a dolli ko rek kenn xamul nu mu toll ba ca ajjuma ja ca topp ca ñaar fukki fan ya ci weeru tamxarit ci atum la sachin di 1330 ci gàddaay gi dëppook 12 janvier 1912 ca baraxlu woon nag ci zakk sachin wala ca koor ga di 1327 ci gàddaay gi dëppook 1909 cara sëñ Abdullahi boroom dër bi ca la gane àdduna sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nag nee na xam naa ne bi mu ganee àdduna sëriñ bi dafa bind ci kayit Abdullahi daal di yónnee kayit yi taalibeem boobu di Cheikh Mokhtar Bintaloo nga xam ne waxoon nañ mbiram ci suñu xaaj yee jàll nga xam ne mooy nijaay sëriñ Modou Moustapha ca la bind aw kayit bind ca Abdullahi wax sëñ Mokhtar Bintaloo na ko tudd sëñ Mokhtar Bintaloo tudd ko Abdullahi waaye nag nit ñi ñu ngi ko doon wooye Abdul Aziz ndax boo xoolee lenn ci waykat yi naari gànnaar yi ñi ko doon way am na way yoo xam ne Abdul Aziz lañ ciy tudd waaye nag kenn xamu tur woowu fuñ ko jële Cheikh Abdullahi borom dër bi nag mi ngi gane àdduna 1327 ci gàddaay gi dëppook 1909 ci atum tubaab mi ngi génn àdduna 1379 ci gàddaay gi dëppook 1960 ci atum tubaab mu nekkoon wali wu mag bokkoon ci aarifoona billahi yi bari wooni kiimaan lool ak i xar baax ku amoon ijaaba waaye ku bëggoon liggéey te nekkoon royteef ci topp yàlla bari woon li mu tudd yàlla lool lu mu zikkar bari woon lu mu julli bëggoon lool di wéet di xalaat ak def xalwa moom moo sanc Daaru Rahmaan ca Touba kon ñu yamandi foofu ci suñ ñaar fukkeelu xaaj ak juróom-ñett bii di ñëw nag ñu ñëw sëriñ bi mu jógee Jolof
jëm njaareem. tey ñu ko doon sukkandikoo ba tey ci Irwa un Nadim bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. ki leen ko doon baaxee di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf.